mbokk yi asalaamaaleykum daal leen a jàmm ci seeni xibaari météo yi mujj ci ayu bés mbokk yi xibaar bi ci gën a fës mooy li fi amoon fan yëpp booy gànnax bi nga xam ni mi ngi fii booy ba tey di fi desandi te loolu dina dem ba dibéer incha allah bu juróom benn waxtu jotee ci suba si gànnax gi nag dina dem ba 2 mètre ak genn wàll te léeg-léeg mun na dem ba raw ko lu ko dalee Ndar Géej dem ba ci Ndakaaru ci côte bi waaye nag dina dem ba 1 kilomètre soriwaay ci biir géej bi. kon nag mbokk yi ñi nga xam ne ñooy nappkat yi ak képp koo xam ni da ngay jëfandikoo géej ñoo ngi leen ñaan ngay jël bu baax say matuwaay nga moytu li nga xam ne moo di gànnax gu métti boobu mbokk yi ñu xool suñu nataal image satellitale ak asamaan si nga xam ne dina am ay niir yu takku yoo xam dañ ko nemmeeku daanaka ci gox yi yëpp ci réew mi ak ngelaw li di alizé di seddal bu baax dëkk yi nga xam ne ñoo nekk si peegu géej bi ngelaw li di jugee ba tey ci bët Saloum Mauritanie wala ci soow Mali daal di dugg si ci réew mi daal di àndaale tuuti tàngoor ci wàllum température lu ko dalee guddi gi jàpp suba incha allah ñoo ngi nar a nemmeeku fi mu nar a gën a néew ci température daanaka ci Thiès la naka noonu ci Louga ndax foofu dañ fa amandi fukki degré ak juróom-ñett ci Ndar Géej waaye fukki degré ak juróom-ñeent ci capitale bi ci Ndakaaru dëkk yi nga xam ñoo fa nekk ci diggi réew mi jàpp côté soow température yi dina daale diggante 2 fukki degré ci Mbour dem ba 2 fukki degré ak ñett ci Kaolack mbokk yi ci Ziguinchor ñoo ngi fa nar a am 2 fukki degré waaye 2 fukki degré ak ñeent mooy température bi nga xam ne moo nar a gën a kawe guddi gi te loolu ci diggante Sédhiou Kolda naka noonu diggi réew mi Kaffrine jàpp Tambacounda ba ci bët gànnaar réew mi ci Matam 2 fukki degré itam ñu amee ko incha allah Podor jàpp noonu ba ci Bakel ak 2 fukki degré ak ñett diggante Linguère dem ba ci bët Saloum réew mi ci côté penku te muy Kédougou suba incha allah buñ ci yegsee daañu nemmeeku asamaan soo xam ne dina néew ay niir waaye nag dina am ay niir yoo xam ne daañu doxantu léeg-léeg su ko defee bu wàllum température daañu dem ba 2 fukki degré ak ñett mooy nar a doon température bu gën a néew ci bëccëg bi te loolu ñu ko nar a amee incha allah ci Ndakaaru 2 fukki degré ak juróom-ñaar ci Ndar Géej waaye 2 fukki degré ak juróom-ñeent ci Petite-Côte bi maanaam ci Mbour. waaye nag dëkk yi nga xam ñoo faree ci bët Saloum réew mi dañ dem ba 1 degré ak ñett ci Ziguinchor waaye 1 degré ak juróom ci li des ci bët Saloum réew mi daanaka ci Sédhiou Kolda dem ba ci ay Kédougou 1 degré ak ñeent ñu amee ko incha allah diggante Kaffrine jàpp Tambacounda waaye 1 degré jàpp 1 degré ak ñett ci dëkk yi nga xam ñoo faree ci digg réew mi féete soow te loolu diggante Fatick Diourbel Louga naka noonu ba ci Thiès 1 degré ak ñett ñu amee ko incha allah ci Kaolack ci Linguère naka noonu dem ba Podor 1 degré ak 2 ci Matam waaye fu mu nar a gën a tàng mbokk yi ci Bakel la ndax foofu ñu ngi fa nar a nemmeeku 1 degré ak juróom-benn mbokk yi li moo gën a fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañ mbégte dégtal leen ko waaye nag xibaar yi li ci gën a fës mooy gànnax bi nga xam ne mi ngi fi wéyandi ba tey. te dina dem ba jàpp 2 mètre ak genn wàll léegi mu dem ba raw ko ci diggante Ndar Géej jàpp Ndakaaru ci 1 kilomètre bu ci waaxu géej bi mbokk yi nag gànnax googu dina fi wéy di fi desandi dem ba dibéer incha allah ci juróom benn waxtu jote ci suba si mbokk yi li ma gën a fës jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di ñaanal guddi jàmm ak salaam.